L'évangile de Jésus-Christ ba sang musel mi binde. Yesu yexina ci dekup Samari bu ñuy tuddé Sika. Ciwetu suuf sa Jacob mayon domam Yosef. Fofa sax sax. Ca tenu Jacob nekon. Yesu sonnon ci yoon wi. Non ak nonu mu tok ca peggu ten bi. Njolor la won. Ben jigenu Samari yeksi don rotsi. Yesu neko mayna manan. Boba fek na ay talibem demon ca dekk ba jindi luñu lek. Wande jigenu Samari tontu Yesu neko. Wow, yow yawu nga may ñaan ndox man jigenu Samari. Boba yawri beguñu won sekh dara ak wa Samari ay mbagn lañu won. Yesu tontu kone bo xamone yiwu Yalla ak kilay nan mayma manan yow ya ko don ñani te mom dina la may ndox mo xamne day dundalaté jigen ji ne ko sang bi amulo sax bag borote te ten bi dafa xoot foy jele mbok ndox mi di dundalaté kana ya su suñu bay Jacob mom mi gason ten bi ngir ñun te mom ci bopam ak domam ak juram nam ci Yesu tontu kone kep ku nan ci ndox mi dina marati wande ku nan ndox mi makoy may dotul mar muk ndox mi makoy may dina doni ci mom betu ndox buy bal ba ca dund ga dul jeex ga jigen ja neko sang bi may ma ndox momu ndax dotuma mar te dotuma dik file di rotsi